حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew da leen siyaare tamit da leen nuyu da leen siyaare ci ndigalu sëriñ bi di leen sargal tamit nag waaye di leen masawu coono di leen baal xàq waaye di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu baal da leen ñaan li jàmm da leen ñaan li sutura ak ngërmande yàlla di leen dokkeel weeru koor wi ñu génnee ak ayat gi ñu génnee muy liggéey bu barke di ñaan yenn ko yàlla nangul waaye yenn ko yàgg a fekkee di leen dokkeel tamit jotaay bi muy jotaay bu tedd jotaay bu sell la fa tabaarakallaahu yenn ko yàgg a fekkee moom it yenn ñu ko yàlla di nangul ci jamono bu nekk di ñaanal tamit suñu way dawlu yi di ñaan yàlla yërëm leen jéggal leen yokk seeni leer ak seeni yërmande di joxaatal tamit ñi nga xamee ne biñ fi bàyyeekoo yàggul ku mel ne suñu mbokku sëriñ Aliou Tambo du suñu mbokku deret ak suñu mbokku sëriñ Fallou Maam du suñu mbokku taalibe ñu yóbbaale ñi nga xamee ne ñoo fi bàyyeekoo bu yàggul yëpp ci àddina bi ñaan leen yërmande yàlla ak njëgal yàlla ak sutura si yàlla bu loolu passé jógee jagleel sëriñ bi nuyoo comme niñ ko daan defee rek waaye jagleel sëriñ bi nuyoo nag mooy jagleel waa kër borom jaamal suñu maam Abdoulaye Cissé nuyoo mooy jagleel tamit fa tabaarakallaahu suñu waa kër maam daam ñu ngi leen ay jagleel nuyoo da leen siyaare bu baax a baax dafa am sama benn nijaay man nuyu ko mu ne ma Aliou xëtt yi sore waaye kër yi benn la fa tabaarakallaahu ñooñ de seen it xaj na mën naa am sore na waaye kër yi moom benn la ku nuyu sëriñ bi nuyu na leen ku siyaare sëriñ bi siyaare na leen ndax siyaare Fass Mokhtar bii moom ak siyaare jaamal benn la moom ak kësur rajam benn la mën nañ ji indi tamit firnde yi wóor ci tënk rek fa tabaarakallaahu dégg naa ñu wax ne suñu maam Abdoulaye Cissé borom jaamal dafa am bis xam lu doon xaaye ci këram ne sama kër ak kër Aliou bu mu ci am loolu nag wax dëgg yàlla fekkee mënul tegtal ak benn kon man xawma lan mooy nekk ak benn le 33/2025 bii paas
tombi woon ak bisu altine xam ñu ci julli woon korite suñu borom dëkku jaamal sëriñ Ousmane waxoon wax joo xam ni moom it war ngaa mën a xam ne yépp benn la gannaaw bu mu santee bu baax ci taxawaayu siyaare jaamal sant bu baax ci taxawaayu Kazu Rajab hotel Fass bu baax wane ne ñetti xew yi du ñetti xew waaye benn lañ loolu nag sëriñ Mamadou Mokhtar moo ñu ko njëkk a xamal dafa am benn bis muy dalal délégation bu bay koo jaamal ci njiital xalifa ba mu ne siyaare Fass njar mbent la ci siyaare jaamal loolu ba mu koy wax yeneen ko da ko dégg kon wax dëgg yàlla benn la mu andi rek beneen misaal ñu jéggal ma rek xam naa ne bëgg rek li ñuy wax gën a leer le 15 janvier 2025 sëriñ bii di Balay Amadou doon yokk néegi daaraam waa kër borom jaamal ñi woon ca rëdd ma muy xalifa alaaji Moodu Maam ak suñu borom dëkk sëriñ Ousmane ak alaaji Omar mii toog jiite délégation bi bañ ñëwee bokk na ja lañ fa wax maam Aliou Fatou mu ngi ñëw jaamal 1911 gannaaw boo xamee ne nekkoon ak borom jaamal kàkkun ak ndimburi lam ci wax lañ ci déggee mooy jaamal mooy maam Aliou Fatou ak borom jaamal benn lañ seeni njaboot benn lañ dama koy tënk rek ndax sëriñ Mamadou Mokhtar daf ñuy waxoon ne maam Aliou Fatou bu dee ci njàng borom jaamal moo ko bu dee ci njàng Baye Daam moo ko jàngal bu dee ci wird borom jaamal moo ko may wird kon maam Aliou Fatou ak leeram ñu ngi koy jëlee ci leer ak Baye Daam ak leeram ci maam borom jaamal loolu nag mën nañ koy gis ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa may waxee ne xalaqani llaahu min nuuri wa xalaq Ababakar min nuuri yàlla dafa ma bind ci leeram nga bind Ababakar ci sama leer beneen bu ma wax ne ana min nuurillaahi wal muminina min nuuri man nag ci leer ak yàlla baye ko waaye jullit yi ñoom ci sama leer gi lañ baye ko kon taalibe bi ndeke mu ngi baye ko ci leeru sëriñam neex nay dégg ndax xam-xam leer la ku ko def ci xol jëmm jooju def nga ca leer fa tabaarakallaahu kon nag ñu ngi leen ndokkilaat di leen nuyuwaat yéen kilifa yooyu xam ne fa tabaarakallaahu benn ngeen seen njaboot nekk benn waaye di sant di gërëm bu baax waa kër borom jaamal da leen xamal ne wala mu ne feccem liir bu neexee yaa jàpp ci mbagg ya te taaliba kat mooy ki nga xamee ne dafa dem ba yëg ne kii ma doxale sama diggante ak yàlla lu may am ci iwu mu ngi bàyyee ko ci barkeem kon fa tabaarakallaahu ñu ngi sant suñ kilifa yooyu da leen ñaanal ñu yàgg fi lool di ko ñaanal ñi fi teew ñëpp di ko ñaanal mbooloo mi jullit loolu nag xëy na sax mën naa am dana am ñu ci ñëw ñoo ci xam ne ñooñu ci gën a jotal ñooñu ko dàq te ñoom lay seen cër waaye arab dafa waxoon ne in anda li sawtin an yunaadiya daa'iyaani mu ne xoote ba ca gën a jotal ba ca gën a mën a xàgg ci nit ñi pour ñu dégg ko mooy ñaari nit di xoote buñ ci mosee ka ca war a ñëw ci du yàq dara ci yaakaar naa ne mos gi alhamdulillah radiyallahu anhum wardu anu saalika al fawzu al azim mag ñooñu xam ne yàlla daf leen gërëm yàlla ñooñ dee wax dëgg yàlla ñoo am texe fa tabaarakallaahu yenn ñu ko yàlla may tamit ñu nit sëriñ bi li ma doon waxee rek ma tënkee ko tëjee ko lii ba tey ci jotaay boobu ca jotaay daara ja borom dëkku jaama sëriñ Ousmane daf laa waxoon ne yaa fi ne dawet lëggu nii ñu lay xoolee jeexiti mag ñi nii la ko waxee woon te wax ji boo demee ci internet da nga ko fa fekk ndax man jotaay ba sëriñ bi xam nga ne fekkee wu ma ko woon
kerek dama am benn jumaa bu ñu doon rëdd nga yónni woon ma fa waaye wax ji ci internet bi laa ko fekk sëriñ Ousmane mu ne yaa fi ne di wet la guni yi ñu lay xoolee jeexiti mag ñi kon ku la ñaanal ñaanal na guni yi ku la ñaanal it ñaanal na mag ñi kon kat dañ wax sa ñaan goo gën nga waxoon ca jotaay boobu te démb nga waxoon ko rahimullahu salafa wa baraka fil xalafi ñi jiitu yenn yàlla yërëm leen ñi nga xamee ni ñoo mujj yenn yàlla barkeel leen di nuyu bu baax kilifa diini yi di nuyu tamit kilifa aadi yi ndax ñoom ñaar kat xam nga nu ñu melam ni ndeyjoor ak càmmooñ men ci jëmmu moom daal ànd def wala ànd bàyyi rek ndeyjoor ak càmmooñ ci jëmmu ànd def wala ànd bàyyi rek kilifa diini yi noonu lañ mel ci ak kilifa aadi yi buñ leen boolentee ñu seq réew noonu lañ ca mel di nuyu tamit média bi di leen siyaare bu baax di leen ñaanal li jàmm di rafetlu seen liggéey bu baax waaye di leen wax ne ñu ngi leen ñaan saa suñu arrêté wala ñu film suñ ci gisee njumte loolu ñu ngi leen ñaan ñu defal ko ndax loolu mooy li gën ndax am na ku ma ci doon waxtaanal na ko bis boo jëlee sama wax teg ko ci internet bi ma dem ci internet bi fekk ko fa fekk ci njumte yoo xam ne wóor na ma ne xam nga ne njumte la soo liggéey soo ma taalalee micro du ma wax ak yow boo ma bëggee filmer du ma ko nangu ndax liggéey bi soo bëggee ñu bokk ko soo ci gisee njumte dañ koy signalé ñu bokk ko waxtaanee seet léegi nan la ñuy def ba mu gën a rafet ndax loolu mooy li nga xam ne ni moo la amal njëriñ man miy wax moo ma amal njëriñ ak keneen ku mu mën a doon du ma leen jàngal seen liggéey nag waaye bëgg nañ ku ngeen mën a film wala ngeen jël waxam ngeen segg ko la ngeen ci gis ne lii arrangé wut ko ah yéen it bu leen arrangé it bu leen ko teg ndax wax dëgg yàlla loolu rafetulul liggéey dafa waxoon naa ko DFM TV jamono ba nga xamee ne sëriñ Lamine Ndiaye moom laa ko seqatoon waxoon naa ko kon nag fa tabarakallah seen liggéey rafet na yéen ngeen koy gën a jekk Cheikh Mouhamadou Mokhtar dem na waaye nag bi gis mi waxama lii jëmmam moo dem jëfam moo dem dafa yóbbu jëmmam yóbbu jëfam wala dem na daal ci gàttal waaye fa tabarakallahu damay nett li tuut rek ci li mu waxoon moom waxoon ko ci suñu baay bay aas dafa wàcc liggéey ñu toog benn semaine mu ànd ak Belaaji Amadou mii ak ba Yankoba mii ak man mii di wax ak yéen ak Sëriñ Mokhtar Gédé mii ñu dem fa mu dajale njaboot gi di waxtaan ak ñoom bokk na ci lam leen waxoon nit yàlla sama borom tabaaraka wa taala da koy defarin boo xam ne ni lay nekk ci moom xeetu ngëneel kenn du ko mën a matal jeexal ko waaye xeeti ngëneel yooyu buy dem da koy bàyyi ci njaboot gi benn bu nekk dana am ku ko yàlla jox boo ko soxlaa boo demee ci kooku da nga ko ci fekk loolu la waxoon ci bay as rahmatullahi alayhi est ce que loolu mën nañ koo gis ci moom loolu la waxoon nitu yàlla da koy defar ci façon defar boo xam ni li nekk ci moom da koy bàyyi ci njaboot gi waaye sëriñ bi ñun xam nañ ne moom Cheikh Mouhamadou Mokhtar bàyyee na la benn wëy boo xam ne nii ku ko miin mekkol nga ko ci moom fa in ana lat ni almaqadiru lasi akiduhu lam alu fi rabisha muy wëy yoo xam ne ku miin Cheikh Mouhamadou Mokhtar yàgg nga ko dégg mu koy wax fa tabarakallahu gis nañ ko ci yow yal na ko yàlla saxal te yal na la yàlla dimbale lépp lu mu laaj yal na ko yàlla def ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci yéen ngeen baal ñaax wa salaam ñu dem ci ñaan Fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon alam nasara benn yoon inna anzalnaahu benn yoon lii laa fi Quraysh benn yoon qul ak falaq ak naas ak salaatul faatihi bu nekk benn yoon
fatiha benn yoon salaatul fatiha benn yoon xulu la ak fukki yoon benn ñeene ko Cheikh Mamadou Mokhtar fatiha benn yoon salaatul fatiha benn yoon xulu la ak fukki yoon benn ñeene ko suñu waye dawlu yëpp اللهم اجعل ثواب ما قرأنا وبركة ما طلبناه من كتابك الحسيس هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك الشيخ محمد مختار اللهم أوصل ثواب وصالك عليه اللهم بل ثواب ما قرأنا ونور ما طلبنا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى روح أصحاب رضي الله عنهم أجمعين وإلى روح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة ولا الواجب المؤمنين والمؤمنات والمسلمات الأحياء من والأموات أجمعين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجعل جميعنا هكذا جميعا مباركا مرحوما واجعل تفرقنا من تفرق عليه معظوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا سقيم ولا مغروما اللهم أصلح عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله على بركة الله ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame